ci ñaar fukki fane muharram bii nag ci la Cheikh Mouhamadul Mustafaa wuutu Cheikhul Xadim mat sëkk lam doon defal ko ak bëggam te bëgg ga mooy jële ko njaareem andi ko Tuuba te mu dénkoon ko ko moo ki rakkam mu daal di andi sëriñ bi Tuuba yebal sëriñ Bachiru gannaaw bi mu lijjantee lépp ba mën a ñëw wuutu sëriñ bi ci kër ga ba sëriñ Bachiru ñëw ànd ak sëriñ Fallu ak bokk yi bañ sottal liggéey bi ñu ñëw fekkaat ko njaareem mu daal di fay nekk ak maam Thierno ak sëriñ Bakki Bousso toppatoo sëriñ bi léppam gannaawam sëriñ Móodu nag wéy wuutu sëriñ bi ci njabootam waaye wuutu sëriñ bi ci yoonu murit mat sëkk lim doon taxawu nag njabootu sëriñ bi gi nga xam ne ay rakkam lañ ñu war a jàng mu taxawu leen seenum njàng samp leen wane leen bu baax a baax seex si it mu gën leen a dëgëral gën leen a sampaat ku fi jóge ko ne mu taxawu sab taaw say rakk topp la ña toppoon sa baay topp la mel na yoon wi daal bi mu egsee ba ci moom dafa sofaat li fi newoon gën koo dëgëral gën koo yokk ba tubaab yi nga xam ne dañ daa tiit naan yoon wi moom bu sëñ bi demee day tas ñoom la gën a jaaxal ndax sëñ Móodu dafa mat sëkk lim doon li ko sëñ bi doon tànne ak lim ko dénkoon lépp mu matale ko taxawit ci bokki sëriñ bi ñi nga xam ne waajur yi sëriñ Móodu lañ war a doon ndax rakki sëriñ bi lañ tàmbalee ko ci borom Daaru Muxti ba ci sëriñ Masamba mu jox leen seeni cër lool ci weg leen fonk leen wormaal leen yëg leen lool boole leen ci léppam di leen déglu di leen di diisoog ñoom ci lépp seeni doom it mu fab leen taf ci boppam boo xoolee kenn ku ne say njaboot ni mu meloon ci sëñ Móodu xool sëñ Móodu aw Balla sëñ Móodu Maamun ñu ñëpp rek damay joxe misaal rek loolu tax na nag mu dajale yoonu murit wépp ci benn loxo ci teraanga ak ci teggiin ak worma ba ñëpp nangul ko ñëpp déggal ko mu daal di fas yéene nag liggéeyal Serigne Touba ci naal wi nga xam ne moom li Serigne bàyyi itam ñoroon ko lool muy jumaay Touba ci jafe-jafe yu metti nag ci jamono yu metti buñ ko doon misaal rek bu dee ab àll te ñu war faa bay day mel ne dafa fekk ay garab yu rëy ne fa yu jege mu war a viabiliser suuf soosu dajji garab yi dindi ëkk yi gor ko ruuj ko ba mu set wecc ñu door faa mën a bay kon jafe-jafe yu métti la jànkonteel baat bi mu njëkk wax tubaab bi rek mooy li njëkk am solo ci ab sëriñ nangu wax ko buur rawatina ab tubaab bi ko tubaab bi ne lii dana jafe néew mu mën tam waaye day jafe ndax matériel bi ko fii indi ci saxaar rek la mën a jaar te Tuuba amul raay amul dara mu ne ko wax ma lu ab raay di jar lu ab raay di jar rek laa bëgg a xam baat boobu rek moo njëkk am solo fit woowu mu daal di koy wax conditions yi tax raay maanaam mu nangu ko liggéeyam bi njëkk mooy fexe ba amul raay matériel bi loolu tàmbali di ñëw mu gor ay àll yu bari di fa bay mbay mu rëy te lépp mu di ko def jumaay Tuuba boole murid yi di bay di ko jox mu di ko def jumaay Tuuba ba guerre bi ñëw metti lool ba kenn talatut dara ci la liggéey bi xaw a taxawee soriwuti bi mu fiy jógee mu bàyyi liggéey bi jóg yëkkati ko ca kaw fondation bi jumaa ji am taxawaay bu yéeme jafe-jafe yooyu yëpp mu jànkoonteeg moom waaye nag ci 1945 ci la ak wéradig yaram ñëw ci moom te jàpp naa ne wéradiga la ci ëpp mooy ñàkk lekk ñàkk nelaw ndax yan bu diis bi mu yanu waaye nag mu bàyyi fi nag Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne rakk la joo xam ne ñoo àndoon ci lépp day mel ne gopp ku ëllëg rek la dañuy ànd mbayandoo mbayeef gi mën a rafet loolu moo tax Sëriñ Tuubaa boole woon leen ci lépp jàngandoo ànd ci lépp rek
bàyyee ko yoon wi bàyyee ko liggéey bi Cheikh Mouhamadou Fadil yëkkatiwaat fa mu yemoon woowaat yoon wépp ci bennoo yaatal yërëm ñëpp xajoo ñëpp ba liggéey bi agsi fi mu war a agsi mu ubbi jumaa ji 1963 waaye Sëriñ Móodu Mustafaa it taw fee xam mooy dafay bàyyi ay sëñ Móodu dafay bàyyi ay sëñ Móodu mooy dafay bàyyi Sëriñ Seex ak Sëriñ Mbàkke Madina ak seen rakk ñu mat sëkk liñ doon taxawaay bu rafet gannaawam loolu mooy taw fee xam ji gën a rëy ci ay taw fee xam waaye itam yàlla def mu am rakk joo xam ne itam dañoo àndoon ci lépp te ñu ànd ci liggéey bi mu wuutu ko ci liggéey bi mottali liggéey bi ba mu àgg fa mu àgg waaye damay jàpp ne sëñ Móodu nag niñ ko war a jàngate ba tey des na njàngat mu xóot war naa am ci kan mooy sëñ Móodu Mustafaa nu mu meloon nu mu daa jëflante ak nit ñi diplomatie bi mu amoon diggam ak tubaab yi xeex nañ ko ba tàyyi bëgguñu ko ngir sëriñ bi lañ bañ mu wutu sëñ bi ñu bañaale ko waaye mës sa am ak ñoom digguñ mën a wax ndax dafa teg tànkam fi mu war a teg tànkam boole personnalité ak pas-pasam ak dëggoom bu fu la jotee mu def ko bu maslaa jotee mu def ko téye nag dignitéem waaye noonu it la def ak këri diine yëpp fu mu war a dem fa fu mu war a yebal fa sëñ Bachir rakkam wala beneen délégation bu mat sëkk waaye fu ñu koy woo fu ne tam xam ne jëmmam ma fa war a teew bu amul ngànt day dem teew bu amee ngànt yebal ñu mat sëkk ñu wutu ko ay rakkam wala ay kilifa ba digg ma këri diine yëpp dafa taxoon lool noonu it la meloon ak njabootu sëriñ bi kenn ku ne ci ñoom am na lu mu jàpp ci sëñ Móodu loo xam ne boo wéet ak moom waxtaan ak yow ci sëñ Móodu dafay mel ne da nga ko xam ndax dala koy portaleel ba mu leer ci yow nañ ci xel mu rafet ma ak jikko ja ak tabe ga ak silwiise ga ak xam-xam ba ak jaamu yàlla ga ak man nit ga bu la ko portale ba àggal day mel ne yow da ngaa dëkkoon ak sëñ Móodu nga xam ne boo xoolee Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne ñoo ànd ci lépp mos ko mukk te waxu ne sama mag ju baax ci Cheikh Mouhamadou Mustafaa sama mag ju baax ji rek la daa wax kon nag jàpp naa ne toogaat ay jataay jàngataat sëñ Móodu lu ko mat la ndax danañ jëli ci moom jikko yoo xam ne jamono laaj na ko te dana sooyee jamono ji rawatina gone yi rawatina képp kuñ dëkk mbooloo yi ma ci gën a neex rek gën ma cee ñor te ma koy faral di wax toujours mooy xalif général la woon boo xam ne jamono yi mu fi nekkee wuutu sëriñ bi fu mu mës a dëkk di Daarul Xudoos di Taif di fu mu mën a ne lum taw lum liw lum ngelaw mooy jiital boppam ca jàkka ja kenn du ko jiite boole ci dinaa fi la guddi bari lu muy woor mën a joxe ñam lool lu jamono naqari ñam yu baax lay toggalu te bu noppee moo koy tibaateel boppam kilifa gu ne mu ne nañ ko yéen ndab lii ndax moom la yellool boole ko ku si luy si mu dend ak moom du ko jege du ko sori toppatoo ko ba mu noppi waaye noonu mu mel it ni la mel ca tool ya bu xëyee mooy jiitu ñëpp ci tool yi te moo fay mujj bu xëyee ba tegu ci tool yi di wër tool yi lu dul julli yoor du ko tax a dem ci kër bu noppee demaat ci waar bi bu julli tisbaar jotee mu wàcc ñëw julli ci jàkka ji ñëw séddale añ gannaaw takkusaan nag bu sëlmalee li muy njëkk a def mooy woo lenn ci ay rakkam ak ciy doomam ak doomi rakkam jàngal leen xam-xam kon moom mës sa jénnal bindu jàngale li muy nekk nag xalifa général des mourides da daa jàngale xam-xam fu mu sëlmalee takkusaan balaa recevoir kenn ñi mu war a jàngal da leen di jàngal am na ci njabootuk sëñ bi am na ci njabootuk boppam am na ci njabootu ay rakkam xam ngeen ne sëñ Modou Boussa moo Cheikh Mouhamadou Fadil moom la ko sëñ bi sëñ Fallu jébbaloon moom la ko tudde jébbal ko te bii na ko lu yàgg ak ñeneen kon nag jikko yu bare bari lañ war a jàngat sëñ Modou ndax jamono daf koo laaj kon maa ngi ñaan mbokk yi def ay fan ñi nga xam ne xamuñu ko dañ ko daa dégg rek
xëy na ñenn ñi sëriñ Seex lañ taseel ñenn ñi gannaaw bi sax lañ juddu ñooñu xam nga duñ xam kuy Sëriñ Móodu boo ko defee nag toog jàngat Sëriñ Móodu ay jikkoom ak i meloom daf leen di dimbale ndax dañ ci xame lu bari dañ ci royo lu bari kon lii lu tuut la ci li ma doon wax Sëriñ Móodu gannaaw bi mu wutoo sëriñ bi matal sëkk ab liggéeyam ci 1945 waaye doy na sëkk ci ak mbatam rek mooy li muy xat-xat daawut bàyyi mbindum xasida daawut bàyyi jàng xasida daawut bàyyi mbindum alxuraan daawut woyefal dogub alxuraanam donte dana ko naafila guddi waaye nag li ci gën a yéeme mooy da daa bind alxuraan ci biir xilaafa gi ba ci bi muy tawat bàyyi na fi kaamil boo xam ne jot a àgg gannaaw bi lañ ko àggale kon kooku mooy xalif général bi jëkk a dugg wut Sëñ Tuubaa te mat sëkk lim doon yal na ko yàlla fayal te taas na ci barkeem asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu